jërë ngeen jëf auditeur internet Leuz Info TV ñu ngi leen di baax ziar leen amaat mbégte comme li nga xamante ni moom la ñu saa su nekk ñoo ànd ak ñun ci yenn émission yoo xamante ni day ñu ànd ak ki nga xamante ni moom Diédio production nekk promoteur dëgg ay lamb tey moom la ñu àndal di fas yéene waxtaan ak moom ci programme bi nga xamante ni mën na ko amal ànd ni tabaski incha allah mu fas yéene ko amal waxtaan marché moom la ñu daal di àndal Diédio production nii nañ la ziar la bàyyi jarbaat ñu ngi lay fay di lay jërëjëfal di lay jaajëf di nuyu waa dëkk bi ñëpp di leen yeesal sunu nuyoo si yéen di leen wax li waral sabab bi si lañ bëgg a dugg ak ñoom. avant loolu. dañuy daal di ñëw ginnaaw bi nga ñëw ci inspiration bi nga xamante ni tey am nga ko di woowee sa bopp Diédio production. lan moo sabab tey nga am inspiration tëgg la. waaw loolu dinaa si sawar a tontu jarbaat li ko waral jéey jikko bi mu yor dafa neex ñëpp dafa neex dëkkandoom neex ay xaritam neex waa Dakar neex waa Bawol neex ñëpp mu doon nit ku baax ku yiw ku xam ne nii alalam du ko boole kenn mu doon nit ku xam ne nii dañ koy ñaanal màkk gi mu dem yàlla dëppaat ko si jàmm yóbbu ko si jàmm dëpp ko si jàmm mu fekk fi jàmm di ko wax ñëpp kontaan nañ yàlla na ko yàlla guddal fanam wéral cëram yàlla defal ko jàmm defal ko tawféex li tax ma roy ko ba tuddee ko sama bopp ba di def làmb dippee ko sama bopp jikko bu baax laay roy si moom bu fekkoon ne jikkoom baaxul tamit nit ñi bari nañ fi te tuddewuñ leen seen bopp waaye moom jikkoom bu baax moo tax ñu roy ko ba tuddee ko suñu bopp si lim nekk di si yëngu également soo gisee ñu tuddee ko suñu bopp géejawaay moo fay faj buumi gàcce yi moo ko fay faj te di la xamal lu bariwut ñi dëkk ak moom sax xamuñu ko nit di nga dëkk ak moom te xamoo ko waaye waa Ndakaaru xam nañ kii jéey baaxam foo ko takk weesu na ko yaram tegginam taalibeem doon murit bëgg sëñ Saaliw di taalibe waa Daaru Salaam. léegi tey pour ñu jëkkante ak li nga xamante ni moo di waxtu bi. tey. inspiration bi ginnaaw bi nga jëlee sa bopp tuddee ko Diédio production. mu nekk benn inspiration boo xamante ni ci koom ju rafet moo tax. tey nga dugg ci làmb di ko organiser. li tax ma def première organisation bi Touba Mbulaxteen dañ naan bay si sa wewu tànk mënoon naa koo jël yóbbu ko dëkku jéey ñëpp dañ ma koy nangul waaye dañ ne buñ ne nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax te Mbulaxteen aw ma fi sens interdit fu ma neex dugg aw ma fenn sens interdit si Touba Mbulaxteen muy mag muy rakk muy gone muy yaay muy rakk muy jabar muy doom ñëpp ñoo ma jox cër ma delloo leen ko surtout yow mii may waxal sama jarbaat nga sama lépp nga li waral ma njëkkee ko Mbulaxteen nag lii dañ bëgg mu doon loo xam ne fixe la date boo xam ne nii kenn dootu ko laam-laamee duñ ko xëccoog nit te dootuñu ko werante te bu ñaanuñu yàlla yem fii rek déwén dañu ñaan yàlla mu doon loo xam ne nii da nga koy jël direct foofu la ñu am yéene pour jël ko étape par étape deuxièmement bi ma lay xamal ne lamb ji dafa doon lamb joo xam ne adduna moo koy waxtaane ñi koy waxtaane sax anam mën nañ ñoo bañ a xam waaye dégg nañ tuuru Mbulaxteen te sori nañ si Mbulaxteen fi mu dem man mi di def émission bi sax egguma fa donc di la wax toos jabat maa ngi lay xamal ne lamb ji monto anjee ñoo ngi koy waxtaane waa Dakar a ngi koy waxtaane Grand Place sëfoor yi ñu ngi koy waxtaane ndékkukaay yi ñu ngi koy waxtaane Mbulaxteen foo tourné lamb ji la ñuy waxtaane lamb ji dafa dem ba dépassé ma. tey lamb ji ku nekk mu ngi naan lamb ji. naka nan la lamb ji c'est-à-dire ñaata combat la ak yan matukaay nga jël parce que lamb na ku nekk xam na ne.
autorisation. surtout wàllu sécurité. oui waaw jërëjëf ma lay jërëjëfal foofu leeral boobu nga leeral point boobu am na solo leeral li waral ñu jël si matuwaay jaar nañ fi ñu war a jaar fépp li commencé si chef du village Mor Anta Fall di ko jaajëfal di ko sant di ko gërëm ndax liggéey bi bu ëgsee fii ginnaaw yàlla moom la bi ñu ëgsee commencement moo ñu ko yombalal bañ mën a jot si monsieur le maire monsieur le maire tamit yombalal ñu ko ba amuñu si benn jafe-jafe ana bi ñu demee si monsieur le maire tamit bi ñu yombalalee autorisation bi ñu dem si commandant bu xombal dara jafewut sous préfet tout ça dara jafewut may wax lamb ji si wàllu organisation bi lépp si norme lañ ko teg fi ñu jaar fi ñu war a jaar fépp lañ jaar te li ñu war a def lépp def nañ ko may ñaax ñiy ñëw. bala ñu ñëw foofu. parce que loolu am na solo mais tamit. da ci am loo xamante ni peut-être ñu ñëwul wala ñi bëgg dañ koy bëgg a comprendre. muy lamb yi kan ak kan la ak ñaata combat la ndax combat yi tamit am na ay drapeau wala ay. waaw loolu surtout lu am importance nga laaj. lamb ji benn drapeau la am benn drapeau bi mooy grand combat bi yeneen combat yi amuñu drapeau ndax lamb ji lamb juñ fay mbëri la. doon lamb mbapat teg dara wala le extra lamb ji dañoo fay mbëri lamb ji 4 combat la lamb ji 4 combat la premier combat mi ngi nekk Sa Thiès numéro 2 bu Bawal ki muy dajeel ñëpp xam ko si lamb muy Diop 2 xale bu bari mbooloo deuxième combat bi di Caatu Njóbeen mbër mu ñëpp xam di taseet fils de Lo Mbacké troisième combat mi ngi nekk Bébé Liss ñëpp xam nañ Liss Bébé Liss ñëpp xam nañ ko muy dajeek beneen xale bu fils de Deko bu njëyeen sarax moom lay dajel quatrième combat bi moom mooy daj dëpp gi waaw Caatu Bawal ñëpp moom la ñuy déglu ñëpp a ngi si ginnaawam xale bu balu mbooloo macha allah yal na ko yàlla lafal cat muy sunu doom di sunu lépp ñu koy booleet Air Afrique moom it kenn du ko laajte si làmb ak fi mu toll ñi ñeent combat yi koo si jël rek moo dàq ñi nga jëlut ñëpp am mbooloo te bërëb bi macha allah te ay gone lan. pour ñu bañ a perte temps bi. donte ni li ñu bëgg a wax lépp peut-être mën na bëri. waaw dañuy daal di dikk rek directement ci li nga xamante ni moo di entrée bi parce que ñenn ñi peut-être mën nañu jàpp ne entrée gratuite la ñu jàpp ne billet la. naka lay déroulé. waaw loolu nga point boobu nga laal bi nga souligné am na solo dañu def xale 1000 francs mag 1500 soo gisee ñu def mag 1000 francs 1500 mag ak xale bokkut tey xale yu bari tey ñëw nañ si man papa jox ma billet waaye billet yi dafa am fu muy jaar dama ñëw via mbay sama rakk la sama lépp la moom laa jox wàllu billet yi ne ko féetewal billet yi même nit dina ma woosa na ma billet ma ne ko via mbay moo yor wàllu boobi soo demee si et puis même wàllu mbëri Issa Ndiaye moo ko yor ku nekk dafa am rôle booy joué làmb ji man kese mën mu ko doxal ndax làmb dafa metti surtout wàllu organisation bi lu am importance te gars yi kenn bàyyiwul ñëpp a ngi jàpp ku ne ngi jóg si pour làmb ji da ngay dégg léeg-léeg nit na la diw suba de nangam maa fay taxaw nangam maa koy def te loolu yi man kese mënuma ko bu doon toon ñoom dara du taxaw. tey. ndax J2. dafa am ñu nekk ci ginnaawam wala dafa am ay sponsors yoo xamante ni peut-être ñoo koy jàppale ci combat bi wala dafa am ñoo xam ne dañoo toog fële di financer J2. waaw J2 nag ay moyens boppam lay demee actuellement nii amagul kenn ku ñëw jàppale ma waaye nag
ginnaaw yàlla jéey muudu seen muudu jéey seen moo ñu dooleel may ñu fit ba ragaluñu dara bi ma njëkkee demandé làmb ji moo ne ma est-ce que yor nga xaalis muudu jéey seen ma ne ko jéey man làmb ji yëpp yow laa si yaakaar boo ne moon bàyyil ma bàyyi boo ma nee demal ma dem mu ne ma ah départ day metti waaye góorgóorlu looy wax ak nit na doon loo man li nga mënut bu ko wax nit ki ma koy sant di ko gërëm xam nga looli ku am ngor am jom am fulla am fayda moo lay wax looli tey dañuy delsi si moom ba wax la si moom ay qualité ndax ñoo nekk mu doon ku baax doon ku yiw doon ku yaru doon ku jox ñëpp cër wàcce boppam ba tolloog moom jéey mënuñu la boo toogoon ak moom buñ la nee jéey borom milliard la doo ko gëm mu wàcce boppam buñ la noonu kii jéey doo ko xam du ko wane du ko waxe du ko doxe yaru joxe cër def ñëpp morom te bu ko neexoon mel neen ni tey ñi nga xamante ni waxoon naa ko tout à l'heure oui war nañu ñëw ci làmb ji am na ñoo xamante dañuy jàpp ne làmb dafa bëri la baaxoo ak coow waaw ñu ngay dem am ñoo xamante dañ naan du yegg waaw ngay wax ñooñu nga xamante tey ñu ngi déglu di xaar waaw làmb ji wala moom coow yan lan nga leen a mën a rassurer dalal seen xel bañ mën waaw làmb ji ñu leen di wax ñi xalaat violation si làmb ji du làmb ji moo am violation du ji woote wuñ fi xeex woote wuñ fi xuloo yar teggin lañ fi woote te ñëpp képp kuy ñëw wala kuy waaj a ñëw wala ku ñëw ba pare na nga bàyyi xel na làmb ji du làmb coow làmb ji si yar ak teggin lañ koy def xuloowunu xeexuñu ŋaayoowunu werante wunu kuy xeex wala ngay xuloo man ngaa bañ a ñëw ndax woote wuñ ko fi ndax ñun ñi bokk làmb ji mbër yeeg promoteur yeeg ñi jàpp si làmb jeeg ñëpp ñoo bokk dëkk kon ndam li génnut Bawal génnut Sénégal. lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk. waaw di tàgg. mbër yi nga xamante ne ñoom dañuy ñëw ànd ak mbooloo. xamante ni kenn ku nekk day jàpp da nga war a ànd ak. surtout lan nga leen di dénk. maa ngi dénk mbër yi dëkk si dëkk bi d'abord ndax ñoom ñi ñuy fekk si ñoom ñooy muñ ku am gan yaa koy dalal ndax gan dina ñëwee nu ne waaye yow mi ñuy fekk si yaay xam ni ngay accueillir nit ki nu mu ñëwee nga toloore ko bu indee coow nga dal bu indee xadar nga wàcce sa bopp ndax yow lañ fekk si pour lan nga soowee sa bis ba luy yàq sa bis bu ko nangu te mbëri bu ñuy ñëw ñu bàyyi xel ne ñun ñi ñuy fekk si ñoom ñoo yem ay doomu aadama lañ nan joxante cër joxe respect lu nit nar a def te mu doon lu ñaaw sax nga xool si diw ndax ñun ñëpp bokk gox bi ma bëgg ñi ànd ak mbëri ni ñëw ñoom mbëri ñu jiital ñi ñuy àndal na leen fañ jëm kat jàmm lañ fa woote ndax mbër am na nu muy doxee bu ëllëgee kenn du ko sawar pour tëgg ko waaw léegi mbër noobul la di jóg ay téeméer nit di la topp si kenn nit loolu war ngaa def sa bopp référence bokk ñi lay topp am gëm-gëm bu xam ne nii dinañ la sawar di topp waaye topp nañ mbër ma kat làmbam eggut loolu amul rafetul. dañ lay bàyyi nga tàggatoo. waaw di sant yàlla di sant ñëpp di ñaanal sama yaay fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana di ñaanal sama papa ba yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ko di nuyu bàjjey a passage sama mag sunu taawu kër di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram moo soxnaam Fatou Sarr ay Mbène Diop sama jabaru mag lañ maak ñoom amuñu réeroo amuñu nëbbante amuñu dara samay soxna sax boo ñëwee te waxuma la ñii ñooy sama soxna doo ko xam ngay jàpp na ñoom ñi ma dëkkal ñooy samay soxna waaye di la xamal ne di nuyu sama yaay mère Ngoti mooy sama yaay moom lañ ma féetale mooy sama yaay ñu bari xamuñu ne woon man sama yaay Fatou Sall moo ma jur ñëpp dañuy defoon na yaa Ngoti moo ma jur di nuyu également samay rakk samay mag ñoom Moudou Wade ñoom Omar Wade Marie Wade ñooñu samay mag lañ ñoo bokk benn baay seen yaay lañ ma joxoon
ma féete ak ñoom di nuyu ñoom Koor Wade Noyin Wade El Hadj Wade Mansour Wade ñoom Xaadir ñooñu samay sët lañ ndax Fatou Sarr jabaru sama grand frère sama doom la kon donc di nuyu ñoom Sukay Diop Ibra Wade sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay di nuyu soxnaam Bintu di nuyu Sukay Diop sama soxna di nuyu Sukay Diop di nuyu Kumba sama soxna la di nuyu waa kër gi yëpp su ma limee damay juum di nuyu également ñoom Njaga Diop sama xarit la sama doomu ndey la également Njaga Diop ñu bari dañu jàpp ne maa moom dama bokk ndey ak baay ndax sama xarit la sama lépp la léeg-léeg damay jàdd mu woo ma ne ma doom ndey mu ne ma del defee nangam ak nangam del waxee nangam ak nangam defeel nii te dara waralu ko lu ànd bu yàgg ñu bokk ndey ak baay kon di nuyu waa Mbulaxteen di nuyu Pape Fall sama grand frère la moo jiite Touba Mbulaxteen mooy président bi di ko ñaanal yàlla na yàlla woyofal yan bi également dañu am réunion dañ sa waroon a teew di wax ne réunion boobu yàlla na ko yàlla yembal luñ fa sumb wala luñ fa naar yàlla na ko yàlla eggale yàlla na yàlla jëmale Mbulaxteen sa kanam di nuyu kilifa diine yi di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di màggal ñëpp fii nag mooy ko ñu paaleen di siyaar ñëpp di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di leen wax yàlla nañu yàlla defal jàmm ñu commencé làmb ji si jàmm eggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin di siyaar ñëpp. jërëjëf mbokk yi sant leen gërëm leen ñu ànd ak Dieye production nekk promoteur fas yéene amal làmb ji ba nekk suba di lendemain tabaski incha allah ci Mbulaxteen marché donc restez connecté sur seen leader bi nga xamante ni moom ngeen di bàyyi xel